parce que avant ñun diggante 2019 surtout ak 2024 dañoo leb ba am na foo xamante ne mënatuñ ko leb parce que encours bi ñuy fay chaque weer ci bor yooyu dafa dem ba 10 ci état bi boo moytul bu ñu continuer noonu dootuñ ko attanu ci te kon mën na créer problème kon lan moo des xool ci biir réew mi ñiy fay ñu ne leen gàcce ngala ma continuer leen fay ñi fayul ñu ne leen nag kaay leen nag ngeen def ni ñëpp parce que fii amatul kumba am ndey ak kumba amul ndey loolu mooy jubanti nag bu nekkoon lu ñuy naan dañuy jàpp ne ndox mu weex tàll la ndox mu weex xatt la parce que neexut li gën a confortable pour quelqu'un koo xamante ne daawul woon fay impôt mooy ñu bàyyi ko rek mu bañ a fay impôt parce que yeggul métit bi mais buñ ko bàyyilee mu bañ a fay impôt boobu tamit mu ngi ñeneen a ngi ci loru dañoo ne juste ñu dul woon fay gaa yi leen ngeen fay ñi nga xamante ne dañu leen doon jàppal tànk amatuñu ku leen jàppal tànk parce que ñëpp dañoo war a contribuer kon performance yi nga xamante ne administration fiscale ñu ngi koy def dès 2014 la ANSD def un rapport ne les performances administration bi kese lu mu ñuy coûté ci perte de recette 214 milliards la maanaam saa yu ñu defaan réalisation ba at bi jeex bu ñu ndee ku nekkoon au max de nos performances mënoon nañ def 214 milliards supplémentaires ñun à l'intérieur xamoon nañu ne ëpp na 200 milliards di dem par rapport ak li nga xamante ne war nañ ko mën a def beneen bi nag mooy man du man maa inventé impôt de déedéet ñun ñi nga xamante ne ñooy suñu ndaw ñu ñuy teewal assemblée nationale ñoo dem assemblée nationale voté code bu ñuy wax code général des impôts chaque année député yooyu voté loi de finances au nom du peuple pour wax askan wi président de la république am nga autorisation dem jëli ji xaalis ci askan wi jusqu'à hauteur de temps bu doyul jox nañu autorisation pour nga dem lebi ji kon ñun ñoo consentir ñun ñoo nangu ne que dañuy jël ci suñu alal jox ko réew mi pour ñu mën a liggéey pour mu mën a liggéey loo xamante ne ci njëriñu askan wi la dans cet exercice tout le monde est obligé d'y participer maintenant pression fiscale bi en réalité c'est pas une pression en réalité c'est qu'on a juste fait sauter un verrou de blocage bu doon privilégié à certains ba pare di gën a loofloo ñenn ñi nga xamante ne ñoo doon supporter la pression mais loi boobu wax ne nii sart yi la ñuy fayee impôt loi boobu moo wax ne ku ñëwul nan lañ koy def maanaam bu ñu xaaree nit mu war a fay fayul te charte yi tegoo nañ ñoo xamante ne dafa war a fay loi dafa ne dañ koy njëkk a bind ne ko amel nga ñu lii bu tontuwul lu mat weer ñu jàpp ne luñ ko wax dindiwu ko bu tontoo bu ne lu mu wax ne nanguwul andi ay firnde ñu ne ko kon ñun ñoo juumoon dindi nañ ko bu fekkee ne nag am luñ ci d'accord am luñ ci d'accordul dinañ confirmer lii bàyyi lale mais ba tey du lool mooy tax ñu dem saisir ay comptes dinañ demaat ci moom ne ko kaay fay mu am possibilité ñëw ne d'accord li ma mën a fay nii laa ko mën a fayee muy moratoire bu demee nag ba respecté wul loolu yëpp yenn saa yi nag mooy waral ñu dem bloqué compte yi ne ko nag ñun xam nañ fa sa xaalis nekk te bu ñu fa fekkee dara nag foog ñu jël loo xamante ne réew mee ko moom balaa muy ñëw ci yow kese kon lii rek la nit ñi def mais y'a mieux loi boobu dafa ne boo demee jël impôt ci ay nit que mu nekk TVA boo facturé wala mu nekk retenu à la source boo def ci ay nit maanaam fay leen salaire tànq seen impôt nekk da nga koy reverser ji téye ko mais loolu tudduwul neneen lu dul détournement de deniers publics maanaam boo amee salarié nga waxtaan ak moom ne weer wu ne da nga koy fay 500 000 weer jot nga fay ko 450 000 ne ko yoon moo ma ne ma tànq ci 50 000 pour sa impôt ndax citoyen nga Sénégal dajale ko ba mu nekk 100 000 100 millions 200 millions ba ñuy wax sax ay milliards nga téye ko pour defar sa bopp loolu détournement de deniers publics boo xamante ne de la même façon que un ministre wala un directeur général des impôts ou un directeur général d'une administration wala d'une société nationale nu muy defee détournement de deniers publics amul différence détournement la yoon wax na nag ku def loolu lan la yoon wax loolu lañ la war a def du man maa koy wax de yoon bu ñu voté moo ko wax mooy dañoo directeur général des impôts dafa war a porter plainte ci procureur de la république
Et dès que cette plainte-là est portée, nous voyons que les faits sont réels, le mandat de dépôt est obligatoire. Pourtant, si nous avons porté une plainte contre quelqu'un pour nous dire mais l'actualité internationale, dans les pays qui ont développé, nous n'avons pas fawé impôt. Te dañ ciy tëj ay nit di ci topp ay nit mais ba léegi defuñu ko parce que dañ jàpp ne que am na pédagogie bu ñu war a dérouler sensibilisation ak éducation citoyenne waaye ku ci nekkul dëgg ci dëgg nag xamal ne yow nekkoo ci dëgg nga jéem a ajusté wu et puis dans la préoccupation bu ñu am tamit pour soutenir le secteur privé et c'est une préoccupation forte ci man ñu gunge leen lu leen war ñu def ko mais ñu xool naka la gën a oyofee ci ñoom mais nag temps bi ma nekk ci kaw réew mi bu soobee yàlla dina am ñaar yoo xamante ne moom ku ci tëdd sa xel mën na ci dal mooy fay impôt dinañ ko gën a fulaal ci réew mi waaye impôt boobu buñ ko jëlee ba dugal ko ci loxo trésor public dinañ ko saytu ba fu mu war a dugg mu dugg foofu te ku ci def naka sul du noonu yoon def nu mu prévoir na loolu la war a def